mbokk yi ñu leen di nuyu bu baax di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi saahibul fadila sëriñ Muhammadu Muntaxa xafisahullah wa raa di nuyu suñu sëriñ sëriñ Mamoor Mbàkke moom sëriñ Muhammadu Murtala di nuyu suñu sëriñ sëriñ Saalif Mbàkke moom sëriñ Muhammadu Murtala ak waa kër sëriñ Tuubaa yépp ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di nuyu mboolem mbokk taalibe yi di nuyu mboolem ummatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam naa di dellusiwaat tey beneen thème ci thème yi nga xamante ne bii daayiratu Ansaar Diinul Islaami bu Al Azhar ñoo koy baaxoo amal ci seen lël bi ñuy tuddee al jaami'a sayfiya te yàgg ko amal lool ñu ñëwaat tey ci beneen thème ci thème yi nga xamante ne bii moom lañu war a waxtaane di thème yoo xam ne day jëm ci yeete rek ak jàngale ci lislaam tey nag ñu am ab thème bu am solo boo xamante ni bi thème bi mu ngi tudd taswiyu diin wala xiyam islaamiya wa tadmir dawrul ulama wa suyuux la def shaabu as-Sénégali te muy jéema tilimal wala gàkkal wala jaxase diine ji lislaam ak rôle bi nga xamante ni bi moom la boroom xam-xam yi ak sëriñ si am ci diine ji ñu koy jéem gàkkal te loolu lépp nag di amee fii ci xeet bi te ñu koy jéem a def fii am ñuy jéem daal jéem a taqal diine ji waaye ñu jéem a yàqatee wala salteel place bi nga xamante ni moom la boroom xam-xam yi am wala sëriñ si nga xamante ne bii ñoo ñuy di ci diine loolu nag thème la boo xamante thème bu am solo la thème la it boo xamante thème bu nekk ci jamono la bu ñu war di waxtaane la ndax loolu dafa naan lu ay di njàmbat loolu dafa mel ni nekk ni njàmbat la kon daa mel ni waras naa wax ci thème bu mel noonu lu mel noonu itam nag buñ ci wax laaj na ñu jox ko boroom xam-xam bu mag bu si mën a wax moo tax lañu suñu boroom tawfiixal ñu am itam boroom xam-xam bu mag boo xamante ne bii kenn du ko nattalee ci ñëpp xam nañ ko muy ku mag di ku ñu wax moo tax sama dajoor nii di docteur Oustaz Alioune Sarr def naa waa jaamee min nañ ko ci njàngale min nañ ko ci waxtaan yi même su dul loolu si ci boppam xam na ko bu baax a baax ndax waa Azhar la ma nga doon jànge ci daara ja ñu ci Kawlax muy Azhar ba ci Kawlax fa la jànge ba génn fa ba mu fa génnee itam nag yemut ci rek génn ci Azhar rek waaye dafa wutuwaat xam-xam ci bitim réew dem fu ñu wax Arabie saoudite ci jaamee bu ñu wax jaamee Malik Saoud di jaamee bu siiw ci xam-xam mu jàng fa ba am fa lu wax diplôme al-aali bi diplôme yi ci gën a kawe yemut ci loolu waaye jàngaat na tam ci jaamiatul imam Awzaa'i bi nekk ci Libnaan mu am fa magistère nekkit ku liggéey la aw askanam yàlla tawfiixal na ko boobu moom mi ngi ci askan wi liggéey ba fu nekk nii mu fattis la ci markas takwin bi nekk ci Thiès kon ba léegi jàng na ba àgg ci jàngale te dafa bokk ci ñi nga xamante ne bii ñoom seen njàng amuluñ ko yemukaay wala fekk ni gëstu wala fekk ni ñu ngi jàng te nekk loolu mooy am njàng loolu mooy boroom xam-xam kon sikk sàkk amut ci ne moom bu ñuy tudd boroom xam-xam moom faw des na ko ci boole kon suñu boroom dafa ñu tawfiix nag mu war a toog fii tey ak ñun wala waxtaan tam bu am solo boobu muy tudd léegi mu bëgg koo jël nag ci tolloog juróomi point bi si njëkk mooy dana wax baat yi nga xam ne moo ëmb thème bi baat bu ci nekk lu muy tekki muy tahdidul mafahim
dana wax it li ñuy wax nii ndax dafay nekkoon bu yàgg wala kañ la tàmbali daal dañ jéem a wax kañ la tàgg muy al muharaba taarixiya ak lan moo tax mu am mooy amal mu àddi léegi lan moo tax lii xew nii muy jéem a taxaw ay taxawaayu yàq yi ne jéem a saboté borom xam-xam yeeg ay sëriñ si yooyu lan moo ko waral ak yan jumtukaay nag dañuy jëfandikoo pour def ko waaye ñu koy def yan jumtukaay la ñuy jëfandikoo waaw ak yan plan lañ teg pour jéem a def loolu nga xam ne moom lañuy jéem a def te yu doy waar kon du ñu xóot du ñu yàgg dañuy taxaw rek foofu te jébal kàddu gi di ñaan ñëpp may ko nopp te ñaanal suñu borom jubal am xelam jubal lam ni def ñu ay xol yu mën a taaraan te defal ñu tawfeex kon sas dañuy jébal kàddu gi ci tàmbali bi ñu beral nuyoo bu sell suñu magu daara muy Oustaz Talla di jox nuyoo suñu magu daara Oustaz Gningue di ko jottali mu joxal ñu ko sëñ Cheikh Mbacke Kane mi nga xam ne mooy jiitu daayira bi di nuyu kilifa barab bi di ko jaaree ci sëñ Saalim Murtada mu jottali ñu ko sëñ Mamor mi nga xam ne mooy kilifa tool bi mu jottali ñu ko kilifa yoon bi di Seyxuna Cheikh Muntaxa hafizahu llahu wa amada fi umri bu ñu xoolee dinañ gis ne mawdu bi ñu jox tey moo nekk ci diggu jaamia Sayfiya nga xam ne ñetti mawduaat ñoo koy jiitu ñetti mawduaat topp ci kawam dama xamul ñoom gaayee ko defee noonu wala dafa am lu ñu bëgg a wax mais boo xoolee mawdu bu njëkk bi muy xasaayidul qadimiya makaanatu al ilmi wa ruuxiya jógee ci ndax moo wax karaamat fi xat yadi ñëw ci cheikh al qadim ramzun wa nicmatun lil bashariya da ngay gis mawduaat yi ñu teg koo amee solo mais cheikhul qadim moom li mu liggéey lépp théoriser ko ci Matlabul Fawzayni mujtama Tuuba yi la ko def ci dëkk bii di Tuuba troisième mawdu bi ñëw Tuuba makaanatuha wa hurmatuha wa waznuha wa mustaqbaluha di lu ñu war a garder lu ñu war a téye ba du yàqu kon xañ na loolu moo waral mawdu bi ñëw nekk tashwiih ad-diin wa qiyam al-islaamiyya wa tadwiir as-suyuukh wal ulamaa lada sha'b Sénégal pour ñu xam nan lañu war a jëfee Tuuba nan lañu war a jàppee sëriñ bi ba téye ko xasida yi ndax lépp bu matee mooy téye diine waaye xañ na ñoom ci comprendre bu ñu comprendre loolu gis ne bokk na ci liy def tadmir yooyu mooy al asar al ijtimaai li technologie wa wasaa'il tawaasul al ijtimaai nga xam ne am nañ ci rôle bu rëy nga xam ne kii buy ñëw suba continuité lay doon ci waxtaan bi ñu def tey mais loolu tamit pour mu bañ a am il faut amru bil ma'ruf am wa nahyi anil munkar am te loolu pour mu mun a am jëriñ ci wasaayil yooyu il faut mu am dawaabit moo tax ma yaakaar ne loolu bu amee ñoom ci lañu gis ne masiratu watanina ala muftariqi turuq ñëwaat beneen yoon ñu jógee ci tashwi yegg ci fii pour mun a xool nan la ñuy fexee ba réew mi mucc saabu bi mucc ñu dem nag ne loolu kenn mënu ko def lu dul dawru taalim wa tarbiya fi irtiqaa'il awtaad moo tax ma ne ñoo xam ne même bu ñu teg ay mawdu'a dañuy sóoraale jaanib académie bi soo toogee bëgg a waxtaan ak ñoom day jafe surtout ay cadre ay ponkal ay
kilifa ci wàllu xam-xam toog di la déglu mais nga wuutu fi ay kilifa yoo xam ne ci wàllu xam-xam fa ñu yeggoo ko la ñu jàngoo ko la ñu doxoo ko la ñu fekkee woo doyati na waar mbokk yi daf ko direct nga xam ne boo juumee njuumte gi wax dëgg yàlla day jaar ci ab taalibe moom mëntul ñàkk juum waaye mawdu bi si niñ ko bindee ci arab mooy tashwihu diin wal qiyam al islamiya wa tadmiri dawru shuyukh wal ulama lada sha'b sénégal yi mais comme ci wolof la ñu waxtaan dañ koy jéem a firi ci wolof tashwih baat bi buñ ko jëlee ci wolof day nekk ne baat mu na firi baat yu bari mais baat bi mu gën a jege li muy firi mooy baat bi ñu tuddee ñaawal ci juzuru bi ñaari baat la muy baatu cosaan bi muy ñaaw ñu dolli ci toppaan bu tudd al te toppaanu al ci olof am na ñaari dinañ joxe ay ñaari maana yi gën ci siw muy toppaan buy ñëw gannaaw buy wone digle pour ñu def dara loolu bu fekkee dafa ànd ak li ñu tuddee jëf fi'l dem dolli ci al mu jox la demal wax nga dolli ci al mu wax jox la waxal waaye bu fekkee ne dafa ñëw ci loo xam ne ni melokaan la boobu dafay jox beneen maana lu mel ni ñaaw nga teg ci al muy ñaawal rafet nga teg ci al muy rafetal baax nga teg ci al muy baaxal weex nga teg ci al muy weexal kon al daf ñuy jox ne lii moo fi nekkoon ñu fexe ba mu mel naneen melokaan bu wuteeg bi fi nekkoon yaakaar naa loolu la toppaan boobu di al di joxe ci maana bu àndeek li ñu tuddee melo ci wolof kon bu fekkee baatu cosaan bi mooy ñaaw toppaan bi mooy al ñaawal mooy dangaa fekkoon lu rafet lu jekk mel na mu war a mel nga fexe ba dootul mel noonu yaakaar naa loolu mooy cosaanu baat bi waaye baat bi dinañ koy jëfandikoo ci wolof jubli ci li ñu tuddee ci tubaab saboote maanaam da ngay dégg xale yi ñëw di boole bàyyi diw moo may ñaawal maanaam diw moo may wax lu ma naxari loo xam ne melu ma ko wala neexuma kon foofu tamit li muy wone rekk mooy cosaanu baat la mooy ne lu mel nii mu ngi fi rafet ñu jëfe ci fexe ba mu ñaaw yaakaar naa loolu mooy baatu ñaawal diina yaakaar naa ne ci mafhum bii ñu wax parce que waa ansaar ñoo ko bind te ansaaru diin lañu wax te sëñ Murtala daf yokkoon islaam yi damay jàpp ne ñoom diine bu ñu ko waxee seen mafhum foofu mooy diine islaam moo tax du ma si taxaw bu baax a baax kon damay taxaw tuuti rek ci alqiyam al islaamiya kon dañ ñaawal diine ak ñaawal li ñu tuddee qiyam al islaamiya baatu qiyam nag mënu ma ko firi ci wolof ndax xamuma ban baat dëgg-dëgg moom lay topp jege wolof waaye moom lañu wax ci tubaab valeur mooy lan mooy yi nga xam ne mbir yi nga xam ne mooy omat nit ngir mu jëf walla mu bàyyi maanaam dafa am mbir yoo xam ne ci ay jikko walla déggin muy mafaahim yoo xam ne nit ki buy jëf walla muy bàyyi daf koy bàyyi xel ni ma mun a waxee comme xiima bu ñu wax ci murid al xidma loolu xiima la nga xam ne murid bi tey buy bay buy màggal jotee muy jox nit ñi ndox walla muy dem Tuuba walla muy dem toolu sëriñam loolu yëpp mafhumul xidma day feeñ ci moom walla mu jël beneen mafhum bu ñu wax gore nga xam ne day ñëw lu baari ci wolof mu nekk mafhum boo xam ne
nit ki buy jëf da koy sóoraale tax mu def dara wala mu bàyyee wala def dara yooyu di ndeyu jikko yi buñ ko mënoon a tuddee loolu maanaam ndeyu jikko yi nga xam ne jikko yi foofu la ñu balle ngir nit ki mun a def dara yaakaar naa bu fekkee dégg naa bu baax loolu mooy alxiyam kon ñaawal diine ak yàq ndey jikkoo lislaam loolu benn tomb la beneen tomb bi di fexe yàq taxawaayu sëriñ si ak boroom xam-xam yi ci saawu Sénégal ci waa Sénégal walla saa Sénégal yi foofu académiciens yi dañu am iskaaliya bi ñu njëkk a am mooy lu tax ñu wax taswiih ad-diin teg si alqiyam al islaami hal hunaaka diin ala xidda qiyam islaamiya ala xidda ndax loolu noonu la demee mbir yi noonu la demee wala déet dawru suyuux wal ulama ndax suyuux yi dañoo war a nekk ni ulama yi war a nekk ne wala suyuux yi dañu war a nekk ulama mais comme du ñun loolu moo ñu tax a jóg pour jadaliye boobu wax si ñoom wax nañu ne lii am na ba noppi ñu war si waxtaan dañuy jéem a xool loolu bu fekkee ne noonu la kañ la xew nu mu amee lan moo tax mu am ñi koy def yan ñooy seeni pexe ak nan lañ koy defee xam naa du ñàkk ñu bari dañ xaar si man ma indi am si la yu bari yu xayya mais yaakaar naa ne am na si lu bari loo xam ne ñi fi nekk ñu moo ko gën a xam su may wax rek lu ñëw sama bopp ma wax loolu bala ñu dugg si mawdu bi ñu wax ne àddina bi dafa am xawaani ay loi yoo xam ne moo tënku doxinu nit ñi loi yooyu dafa am loi bu am doole bu ñu tuddee qaanuunu ak tadaafu Shinqiti Muhammad Amin Shinqiti moom di ko tuddee qaanuunu al mudaafa mooy ne il faut kii am ixtikaak am il faut ixtikaak am ci diggante mbir yi ñaar ñu wuute ak wuute bi lu mu mun a doon moo xam xelaat la moo xam melo la moo xam culture la walla sax muy civilisation bu ixtikaak moom dina am ndax ixtikaak boobu amee day jur lu ñu tuddee fénkoo bu tuddee siran walla day jur lu ñu tuddee waxtaan juboo muy lu ñu tuddee alxiwaar walla taaruf ñaar yépp mun na am waaye loolu moom xaanuun la boo xam ne il faut ñu xam ne faw mu am muntul ñàkk ndax àddina bi ci noonu la ko yàlla tënkee mooy xaanuunu at-tadaafu léegi nag dinañ gis ne ba àddina sosoo ba léegi xaanuun bii moom mooy dem yaakaar naa ci alquran yàlla mu koy junji walawla daf'ullaahi naasa ba'dahum li ba'din ila axiri ñu jéggal ma nag Tuubaa mokkalul alquran du yomb mu waxtaan yàlla mu ngi wax ko ci xaanuun boobu nga xam ne mooy xaanuunu tadaafu xaanuun tadaafu mooy tax équilibre am su fekkee ne tawzif nañ ko tawzifan ijaabiya wala beneen aksi bi am mu indi tasaadum wala siran bu fekkee dañ ko tawzifan salbiya dinañ gis ne nag ba àddina amee ba léegi loolu moom lu mos a am depuis lu baax nekk fi laneen nekk fi dañu gis ne daa iman ñoom ñaar dañu laalante boobu dinay jur léeg-léeg xuloo dinay jur léeg-léeg xeex dinay dem ba ci kanam léeg-léeg mu jur kii ëpp doole kii not ko walla kii ëpp doole kee not ëpp doole gi nag mun na doon doole physique comme doole nii ñu xam ko mun na doon doole fikr
ma indi tarx fikri bu ëpp doole kee bàyyi lu mu yoroon ñëw ci man di ngeen gis depuis yonent yi fi jaar yëpp ba mooy maam aadama te maam aadama sax amoon na siran baynahu wa bayna seytaan jàpp ci yonent yàlla lu ba yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa alihi ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa alihi dañ gis ne moom amoon na ñaar ñoo xam ne ñoo ko doon xeex ñenn ñi ci biiram lañ nekkoon ñenn ñi nekkoon ci biti ñii mel ni ci ñoom la bokkoon ñenn bokkoon te bokkuñu ci wala boobu bokk bu ñu ci am lu leen ci indi ñee nekk fee di noonu ñu xam loolu gis nañ ko xam nañ ko ci diine alquran mu ngi wax wa fiikum sammaa'uuna lahu loolu ci biir nit ñi waa kër yonent bi am na ñoo xam ne ñeneen lañ fa nekk loolu di liggéeyal ñeneen loolu alquran wax nañu ci yu baree bari ci wàllu boobu waaye bu fekkee fii ci réew mi dañu gis ne loolu tamit yàgg na bi fi diine ñëwee ba léegi diine nag ci Sénégal am na réew yu naar yu njëkk a yegg ci gis-gisu yenn boroom xam-xam yi am na boroom xam-xam yu gis ne diine mu fi ñëw ci xarnal awwal al-hijri am na ñu gis sax ne daanaka ñeent fukki at yu njëkk yi ci la diine yegg ci Sénégal du lu siw waaye am na ñu gis loolu jafe-jafe bi nga xam ne boroom xam-xam yu bari moom lañu def mooy rabti wujudu diin islaami fi Sénégal ak wujudu as-sulta boo xam ne moom moo ko téye yor ko ci war jaabi njaay wala ci sultatu murabitin mais ñoom ñëpp xam nañ ne ki nettali nañu ne bi mu ñëwee Kumbe Saale mu ngi nekk ci beneen xawdu ci beneen côté xawdu naar Sénégal yi ci ñenn ñi wax te kaana juz'an min ardi Sénégal bu mag ba ci bu njëkk fekk na fa dégg maanaam Gana ci Kumbe fekk na fa ay mbooloo yoo xam ne quartier lëmm boo xam ne ay jullit lañu te loolu moo jiitu murabitun yi ñëw foofu xam naa loolu historien yi ñoom ñoo ci gën a taxaw depuis boobu gis nañ leen lislaam ak lu dul lislaam yu ngi xeex ñu ngi jàpp bu ñu xeex sama benn xarit li mu waxoon noonu ma saar yow moo xuloo ma ne ko lu tax mu ne ma xuloo mu ne ma xuloo bu fekkee dangaa bëgg wax dëgg kese munoo kon bàyyi xuloo booy bu nga xuloo bugg a gañe ci xuloo doo seet li nga wax am na wala amul da ngay wax rek lu ñaaw rek waaw comme siraa kële lim mun pour ñaawal ñii su fekkee amul alxiyam yu ko tënk moom dina ko def kon dinañ gis ne depuis boobu loolu ñaawal diine moom mu ngi am depuis boobu ñu ngi def ay pexe pour nit ñi bu ñu mun a accéder bu ñu mun a yegg ci diine yegg bu mu gën maa ngi jégalu maa ngi wax sama kanam oustaz docteur Cheikh Gueye te Cheikh Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax di ko beral nuyu kon bala ñu dugg ci dëgg-dëgg mawdu bi dinañu laaj lan mooy awaamil facteurs yi waral diine ñu koy ñaaw ñaari facteurs yi daaxiliya la ci biir diine ji la nekk ci suñu biir day am ñu am yoo xam ne ci biti la nekk yooyu tamit dañ ci jiitu lu jiitu ci loolu mooy melokaanu yenn jullit yi diine bala muy nekk wax ak théorie comportement melokaan ay jikko moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sayna Aysa nañu alquran la woon ay jikkoom alquran la woon moo tax saxaaba ridwanullahi alayhim buñ jàngaan benn aaya dañ koy jëfee ba mu feeñ seen jëf ñu soog a jàngaat ba waaw ñun léegi dañu mokkal alquran ci suñu bopp waaye jëfee bi mu ci nekk
moo tax kenn wax ne fekkee naa ñoo xam ne dañoo yittewoon jëfee aayaat yi ci mokkal ma fekkee ñoo xam ne dañoo yittewoo mokkal aayaat yi ci jëfee nga xam ne jullit bi nga xam ne mooy représenté diine su melul na mu war a mel ki xam ne gisul diine lu dul ci kooku moom mooy ñaawal diine moo tax benn boroom xam-xam ne sant yàlla bi ma xamee lislaam laata may xam jullit yi laata may xam jullit yi wax nañ ne tataar bi ñu jëlee góor gi benn xolwaako benn doomu bu jigéen di jàpp benn foqe ñu tasee mu ne ko ndax du yéene wax ne yàlla dina dimbali jullit yi mu ne ko waaw yàlla ko wax ci alxuraan mu ne ko yàlla seetaan na leen ba ma gañe leen mu ne ko ndax sàmm bi ànd ak ay xaj mu ne ko kay mu ne ko lu muy defee xaj bi mu ne ko bu jur gi dawee ñu mun leen di dàq delloowaat leen kalbu yaakaar naa loolu la wax ak lu ci mun a am jullit yi seen melokaan dina nekk loo xam ne day waral nit ki mu ñaawal diine li koy waral mooy bokk na ci ñàkk xam diine am na jullit yoo xam ne xam gi ñu mun a xool a xam diine xam ne diine nii la loolu defuñu ko xañ na du ñu mun a dugg ci détails yi mais yéen a ma gën a xam loolu mais bokk na ci li ko waral tamit ñenn ñi wooye jullit diine lekkukaay la diine dañu investir ci diine ngir ñoom ñu am lu ñu gañe loolu mën nañ ci joxe exemple yu bare diine ci ñoom jëruñu dara lu dul mu mun koy tawsiif pour mu mun a yegg fenn fi mu mun a am tur wala mu mun a am barke wala mu mun a am mbooloo wala mu mun a am ñu ma topp loolu jaral na leen ñu def lu nekk ngir diine loolu mun nañ ci joxe ay mbir yu misaal yu bare ci wàllu googu nga gis koo xam ne ñu baree koy wër mu wax ci turu diine loo xam ne nii wax dëgg yàlla wóor na leen ni lii du diine mun nañ ci jox exemple ñu ñu tuddee ulama salaatin nga xam ne buur bi tey lu mu bëgg rek loolu la ñu bëgg fu mu waxee rek ñu ne waaw ñoom seen liggéey lépp mooy lu buur bi wax ñu fexe ba mu rafet ba mu baax lu buur bi ànd ñu fexe ba du ànd du lii loolu gis nañ ko ci réew mi gis nañ ko ci yeneen réew yu bare gis nañ loo xam ne nii ci réew mi ñëpp jaapar ci fekk bi ñu xam ñun fii nañ ne loolu daganul ay borom xam-xam taxaw ci télé bi di ko défendre di ko dagal gis nañ fi ñu war a wote loo xam ne wax dëgg yàlla jaaduwul ab borom xam-xam taxaw ci télé bi ne alquran araam xam ngeen ci lu bare ngir ba bañ a tudd tur ngir moytu yenn mbir yi waaye loolu yéen moo ko gën a xam baneen bi mooy ñi nga xam ne dañoo ta'wil sariya day wax lii ñu ta'wil wax leneen loolu Sëñ Tuubaa am na lu ci jublu bi muy wax wa fasaru lafsal yaqiini bi muy wax ne ñi firi baatu yaqiin ci mooy yaqiin am na ci réew ñoo xam ne yegg nañ ne boo demee ba yegg ci xam yàlla wala boo yeggee ci fanaan wala yegg ci nàngam bu boobaa doo defati lu naqari suñu borom loolu am na ci réew mi am na ci réew mi ñoo xam ne nañ ne xaw ma nuñ koy tuddee benn xeetu yëkkati sa tànk la di xaw a niroo dukkat te du moom ñu ne bu fekkee ne def nga benn su fekkee ne jullit nga am nga yoolu ku julli bis bi yépp su fekkee ne ab jullit nga waaye murit nga am nga yoolu
ñàkk julli ñetti fan su fekkee boole nga ci xam ñoom si lu ñu tuddee xam ñoom mun nga toog juróom-ñaari fan yoo xam ne doo julli xam ne doo def dara lu ñu yëkkati sa tànk ay yoon delluwaat sa place toog soo waxee ñoom ñu ne ñun xaqiiqa li ñu dund loolu am na mën naa leen wax dëkk ba mu am kon loolu ki nga xam ne ñooñu di jàpp ne lislaam lañu nekkal di ko defal ñoom tamit dañu baneen bi mooy fexe gu ñu fexe ba diine nekk fee dund nekk fële diine islaam moom diinun xaraki loolu moom diina islaam aqidatun wa sharia fiqhun wa siyaasa jihaadun wa xadar diine islaam bàyyiwul dara diine boo xam ne daf lay wax boo yeewu suba nooy jógee salal ba bi ngay tëdd nooy tëddee boo yeewu ci guddi gi loo war a def ku la wax diggante boobu bàyyi na fi dara daf lay nax loolu léegi nag dañoo mën a fexe ba créer ñu tuddee nitu diine ak nitu politique nitu àdduna ak xanaa nitu àllaaxira donte baat bi ñu muñ koy wax comme kenn demagul àllaaxira àdduna lañ nekk ñu ne nag àdduna gi ñu nekk yéen nitu àllaaxira yi amul leen ci lenn loo leen di régler loolu day tax nit ki jafe-jafe yu teyam dañuy wax problème am yu teyam léegi ñu mën a teg loxo du ci gis diine comme solution bu boobaa mun na jàpp ne diine ñëwul pour régler problème dundam mais dafa ñëw pour régler problème àllaaxira loolu dinañ ci ñëw bu ñëwee ci li ñu wax ci nit ci niñ ci kiyee ci seen asaali baneen bi yii yëpp moo wax julli di la concerne baneen bi mooy noonu islaam yi suñu noonu sa noon nag olof nee na ku sa noon di sëlmal doo set ku sa noon di sëlmal doo set noonu lislaam yi ñoom tamit am nañu pexe yu baree bari yu ñu fexee ba diine ji ndax ñun duñu mun a nekk mukk lu dul ci turu diine bis bu diine ñaawee ñu ñaaw bis bu diine jekkul ñun jekkul bis bu xiyam islaamiya amul yeneen xiyam lañoo am te xiyam valeur yooyu ñuy wax moom mooy luy joxe identité nit ki bu amatul xiyam yooyu rek amatul identité nekkatul boppam léegi loolu xañ na ci kanam dinañ ci dugg leeral yooyu kon damay fàttale ko téere ba ñu tuddee Wahmul Ilaah nga am ne Richard Dawkins moo ko bind téere bi moo ko njëkk a yër paas yu njëkk yi dama ko tëj na astaghfirullah wax la ñoom ni ñu fexee ba fexe gëmloo nit ñi nañu fikra ilaah yàlla ci boppam amul moo tax académiciens yi ñoom Cheikh Bachir ñoom ñooñu dañ xam ne mbir mi léegi jàngal xale yi ci jamono ji ñu jéggal mu ci baatu xale yi aqida léegi la gën a jafe parce que iskaliya problématique yi ñuy posé bokkatul problématique yi ñu doon posé bu njëkk liñ doon laaj ndax islam diine ju wér la am déet ndax Muhammad sallallahu alayhi wa alihi yonentu xaq la mais buñ ne islam ndax diine ju wér la ñooñu reconnaître nañ diine ndax Muhammad yonentu la ba bu wér ñooñu reconnaître nañ ne ak lu bu am na mais léegi question yi ñu posé mooy wane ne ak ilaa ci boppam yàlla ak wax
wax na amul doomu aadama dafa nekkoon fi tufulatihi al fikriya amul pexe mu créé yàlla kon imagination la boo xam ne nit ki moo ko dugal ci boppam ndax amuloon solution te léegi xam-xam yegg na boo xam ne solution na problème yi yemuñ ci loolu mais dañu bëgg a sukkandiku ci xam-xam pour wane ne yàlla bindul tabia bi muy bind muy question yoo xam ne question yu jar taxawoon la ci problématique yooyu nag ñooñu dañoo yegg si suñu biir njaboot mun a dugg sa kër fekk yaa ngi toog ak sa doomu lay ataayaal ne mu ngi déglu yooyu di déglu seen xalaat te question yooyu souvent ñun duñu am réponse yi wala duñ ko kii ak njaboot bi duñ ko mun a xasa ak njaboot bi muy question yoo xam ne fi ñu koy jaareel ak a bari léeg-léeg sax doo ko seetlu yow ci film ci livre bu ñu lire benn roman wala benn riwaaya ci benn waxtaan bu benn di waxtaan di riwaaya di def moo xam sax ñu fexe sax ba am si ñun ñoo xam ne lii kon yooyu ci li ñu wax mooy yoon yi ñu ko defee léegi nag ñoo mooy facteur li ko waral awaamil yi waral lii wax naa la ñaar la benn bi ci ñun la mais benn bi ci ñu noonu la ñu ñëw ci deuxième point bi mooy yan asaalib yan pexe lañu fexe ba def taswir diin bi si njëkk te ñu njëkk ci koy réussir mooy jàkk nekkatul lu dul place julli juróom wax muy lu danger nga xam ne yonent bi muy tasis dawlal islaamiya ci Madina jàkka la njëkk a tabax imaam tey mun nga koy déglu ba déwén du wax benn yoon ci question yi nga xam ne ñoo concerné waa dëkk bi question yi nga xam ne mooy question yi nit ñi bëgg ko leen ci indil solution jàkka nekkatul barab boo xam ne foofu lañ utee solution mais barab la boo xam ne dañ koy def ñu déggal ma ci terme bi benn entraînement spirituel ci lu ñu bugg a wax nga xam ne dañ fay dugg julli ñaar laa ko génn loolu moo tax ngay dem ci jàkka génn fekk say daal lu ñu toxal ndax jàkka dafa tul róolu imaamu jàkka mun a bañ a xam li xew ci mbedd mi te mooy fi nga xam ne barab boo xam ne bët bu set ñaata yoon la nit ki di taxaw wax laa ilaha bi nafi ilallah bi islam dàq bépp pouvoir bépp doole bu dul bu suñ borom subhanahu wa taala dàq kenn am sañ-sañ ci ñi ñëw ci jàkka ji bu dul yàlla subhanahu wa taala dàq kenn am gis-gis ci doxalinu ñooñu bu dul yàlla subhanahu wa taala waaye jàkka jooju dina ko wax mais du ko pratiquer te yéen ñëpp xam ngeen ne guerre yi yonent bi waajal ñëpp ci jàkka ji la ko waajal li ëpp ci kiw diplomatie yonent bi ñu fa doon ñëw wufuut yi ci jàkka ji la leen recevoir jàkka ji moom la yonent bi daan jàngale ci la daan naafale ci la daan waxtaane ci lañ daan def nangam léegi jàkk yi sax dañ koy fermer lu dul ci waxtu julli kon bi ñu njëkk a réussir mooy bi ñu fexee ba jàkk dafatul liggéey loolu mooy seen usub bu njëkk ñaareelu usub bi mooy ñu fexe ba teg ci loxo walla ñu mun a orienter jooyante suñu
lu ñu tuddee institution éducative yi muassasat ak tarbawiya dalee ko ci yar ga ci kër ga dam yar ga ca daara ja dam lu ñu tuddee ay lël ak xeet yooyu nga xam ne mag ñi ci pénc yi ci lañ daan mottali yar gi mu nekkoon fu ñu tuddee néew mu góor ndax ko fa duggagul sa ngóor matagul ndax lu bari nga war a xam ci dund bi pour jël responsabilité xamagoo ko ñu la koy jàng ñu fexee ba sowwertal ni ñun yooyu yépp ba mu mujj amatul solo mais beneen bi mooy ñu fexe ba indi ñu yeneen xiyam yoo xam ne bokkul ak yi ñu yoroon léeg-léeg sax ñu tëgg ko suñu làkk nga yaakaar ne ci la bokk fekk bokk si mun naa wax olof daf daan wax ne gor mar bu ko taxa naan fóoti ñu indi ñu beneen nañu bala ngay gore am ci loo goor boo xamul da ngay jàpp ne ci ñun la bokk fekk bokkul ci ñun ñu amoon yeneen mafaahim ci xiyam yooyu di ay mafaahim yoo xam ne liñ ci jublu woon ñoom mag ñi bañ koy wax ñu soppi ko comme mag ñi biñ la daan wax njëriñ loo fekkee loolu baat boobu boo demee ba léegi saalu magi saalu buñ la ko waxee di nga xam ne liñ ci jublu ñoom ak léegi liñ ci jublu bokk parce que contexte mooy lañ firil baat mooy ne nga nekk ci benn mbir di liggéey ba bugg ci ñàkk sa bakkan te nga war a am njëriñ utile faneen nga am njëriñ faneen nga nekk ci bañ a noppalu ñu ne la toogal noppalu amaat doole ngir nga mun continuer loolu moo waraloon njëriñ loo fekkee waaye léegi xoolal tey ban mafhum lañ ko jox beneen mafhum lañ ko jox ñu jox ñu ci xiyam waafida yooyu lu ñu tuddee ñoom xaq wuute ci lu ñu tuddee ñoom vivre ensemble c'est-à-dire war nañu dund ñun ñëpp ci jàmm waaye keneen kii lu ko neex mu booy dundee même bu fekkee man daf may agressé ndax moom dafa am droit mu wuuteeg man mais wuute boobu fan la ñuy jëm moo ñu indi lu ñu tuddee góor jigéen wala jigéen góor wala xeet yooyu nga xam ne ci biir foofu lañ koy dugal nit ki am na droit wuuteeg man yow da nga ko war a nangu wuute googu waaw est-ce que man amul droit wuuteeg moom su fekkee man am naa droit wuuteeg moom ma am droit sàmm sama wuute gi may wuuteeg moom est-ce que dinaa ko bàyyi mu yàq bi société bi may dund kon ana sama droit fa muy nekk mais loolu fexe nañ ba protéger ci ay texte wala ci ay jëf ba la ñooñu doole ñemee laal yow li ci jiitu mooy buur baadoo la du fajal boppam léegi buur moo lay fajal buur boobu di la fajal ndax moom fu mu sukkandiku ak yow fi nga sukkandiku ñoo bokk wala bokkuñu da ngay gis ne bokk li nga jàpp ne moom lañu war a wutee mun na ci jàpp beneen jàppin bu bokkul ak bi nga waroon a jàpp mais bokk na ci seen pexe yooyu muy lu ñu tuddee ihtizaab al-qiyam al-asila yi nga xam ne moom lañ yoroon jàpp ne mooy lépp surtout ci soxna yi ñu commencé di ko saboter di ko soofantal di la won ne lii du dara gis ngeen ci bag yi am na benn xale bu tudd turam mu at mi dëkk Thiès ci benn lycée muy daw ngir kontaan te gaa yi naan fu mu jëm ak caayaan bi gis nga loolu ñépp la ñoo ko tasaare léegi caaya lu si nekk caaya bi identité sama identité man bi may xamee sama bopp ci wàllu coli kooku nekk vrai sénégalais
ñu koy tasaare di ko saboote yow doo ko yëg mais xale yeeg ñooñu suba deeñ mooy ci ca yaakaar ne lu ndaw la ci loolu la tubaab bi fexe woon ba boo daan jàng bu tubaab ci biir école bi ñu utal la symbole boo làkkee sa làkk loolu mooy lan dañ la gëmloo woon ne boo dangay dañu bëgg ngay man tubaab déedéet ndax boo làkkee sa làkk ñu solal la boppu mbaam mooy sa làkk du làkk bu baax du làkk bu am solo du làkk bu ñu war a wax ci palaasu xam-xam nga màggee noonu xeeb sa bopp parce que nit ci làkkam lay xalaat bis bu nit damay di xalaat ni ci làkku kaneen xalaatatul boppam ñeneen lay xalaat ñu fexe ba def lu loolu ba léegi nga sañ a gis waa ji wax di conférence bi wala ñu laaj ko lii mu ne man samay wolof leeru du ci am benn jàng ñi muy waxal du ci am benn jàng yaakaar naa docteur Abdourahmane Diouf fan yoo xam ne lu am solo buñ bindoon ci constitution Sénégal rek ne léegi làkk officiel bi mooy wolof ñi ñu tuddee ay intellectuels yépp nekk analphabète noonu léegi ku muntul bind ci arab wala ci wolof ku ko muntul léegi bii ku ko munul arab wala wolof ñu ne nii ñi ñu tuddee ay intellectuels yépp nekk analphabète léegi loolu lan la leen doon kon mafhumu intellect bi ñu wax dañ ko fexe ba mooñ ko dugal ko ci benn làkk boo xam ne amul yow boo mënul làkk boobu amoo intellect doo xalaat loolu muy ñu jar ñu lii ci te loolu mooy fexe ba yow dootoo nekk boo nekkatul amatoo benn xiyam bi si gën a bokk na fii si gën a métti wala gën ci tar mooy li ñuy tuddee barab wala cër wala taxawaay bi nga xam ne njaboot di famille moom la amoon ci jigéen ñu fexe ba jigéen nekkatul yaay nekkatul maam nekkatul rakk wala mag ci kër ga nekkatul bàjjan loolu moo indi woon yaayale bàjjanale yooyu ñoo ko indi woon ndax jigéen dafa am lu mu doon def ci kër gi boo leen xoolee ñun suñu conscience collective da ngeen gis ne jigéen cër bi ñu ko jox ci suñu culture tubaab yi sax joxuñu ko xool leen yi am solo yépp Kumba Njaay àdduna Kumba Njaay àdduna Kumba Njaay rab yi ñu wax ne ñooy protéger dëkk yépp pour jigéen lañ yor ay jigéen lañ boo demee Kaolack ñu am nañ mboose boo demee Tëngéej am nañ Tëngéej ku fa nekk maam Kumba Ndar Kumba góor la walla jigéen doo leen ci dégg benn yoon Sàmba walla dem doo leen ci dégg benn yoon Sàmba walla dem mais fexe nañ ba jigéen jooju lem amoon suñu lii ak li ko lislaam jox yépp ñu fexe nangu ko ba jox ko yeneen léegi jigéen jooju nga xam ne ni ko sëñ Cheikh waxee bu ne dafa dañ gaay dañ wax ne jigéen mëntul nekk président de la république mu ne ma ne jigéen amul jot nekk président de la république ndax mooy ki nga xam ne moo war a defeer président de la république jigéen rôle moo nekk sinaatul insaan gis ngeen ci taarixu muridiya soxna jaar li mu liggéey ci binaa saxsiya mutakaamila li Cheikh Xadim mais ñu fexe ba jigéen génn kër ga dem marché dem faneen fexe ba jigéen nekkoon koo xam ne ni ku am valeur la ñu fexe ba summi ko ci mbedd mi ba ñiñ doon nëbbu ba nit ñi soxla ko ñëpp jàkkaarloo moom kenn soxla ñu fexe ba jigéen doon toog këram ñu koy wuti moom muy génn ci mbedd mi di doy na
loolu di seen benn pexe ci seen pexe waaye beneen pexe bi mooy ñu fexe ba mu assasaat yi nga xam ne du ñu def li ñu bëgg ñoom dañ leen di xeex ak mu assa bu mun a doon dañ lay xeex xool leen at yi weesu waa daara ñoñ daara luñ leen tuumaan yépp léeg-léeg nga gis ñu wax yoo xam ne xel sax nangu ko ba koog ñu doon wax ne xaw ma ci fukki soxna ak naan xel ci boppam day wax ne lii ñu wax amul mais dinañ fexe ba ñëpp gëm ndax nit lu muy dégg di ko dégg bu yàggee mu gëm loolu yéen ñi essayé leen ko rek nga jël benn baat di ko wax nit ba lu yàgg bu yàggee mu gëm ndax qul amantu billah qul loolu nga gëm ko mais wax ni dafa am lu muy bàyyi ci yow qul amantu billah su mas faqam munoon nay wax gëmal yàlla dama dugg mais pourquoi mun a waxal wa qaala innani wa man axsanu qawlan mimman daa ila allahi wa amila saalihan wa qaala munoon na koy jàpp yàlla bu ko waxal nga xam ne ñuy liggéeyee ci nit ki di dégg loolu dafay ñëw foofu nga xam ne daara fexel nañ ko pexe yu nekk ci histoire bi mënu ci jaaraat lépp ci utal ko ay morom utal ko ay wujj utal leen lépp moom ñu fàtte ko daara pour ku ne rek ñu xëy ne léegi dañu dugg ci biir daara jàppale daara fekk na bu baax waaye bañ duggee ci biir daara ñu ne léegi daara ji il faut mu jàng tubaab waxuma ne baaxul de waaye am na bu fekkee ne waajalu bu fekkee waajalu ñu dem ci muassasa xarakaat al islami muy mouvement islami léegi mouvement boo fu def kayit yi dina gaaw di nga am financement dañu ne bàyyi nga liggéey waaye bu fekkee ci islam la tudd ñu ngi xool ndax terroriste nga wala nangam nga xam ne fexe nañ ba rabt baatu terrorisme ak muassasat islami moo xam jamaa la wala xarab gis ngeen ay imam liñ fi daj ngir wax ne l'islam lii la wax kenn ba léegi yow am na yoo xam ne boo ci waxee li lislaam wax ñu tuumaal la ne da ngay woote ak terrorisme da ngay woote ak muy yu danger yoo xam ne tënkuñ ko ba nga xam fan lañ ko war a waxee ak fan lañ ko war a waxee gis nañ ci sax ku wax ci ñeneen lu mu jàpp ne diina ma ko wax ñu yóbbu ko ci yoon sonn te pourtant islam ba gisee ñu wax ko dara te kenn jàpp islam ba gisee ñu attaqué te jàmm rek si lay mujj bokkoon na ba ki si waxoon sànqal boobu yal na ko yàlla jéggal lam ci waxoon mujjul fenn te pourtant ko ko waxoon ci ñoom seen muassasa dunyawiyya boo fanaanee bit dina ko jaax baneen bi mooy ñu fexe ba indi ñu ay muassasaat yoo xam ne ñooy badila comme ñii lii lañ bëgg a am nañ fexe ba am ci seen wet muassasa yoo xam ne li ñii di def nii moom dinañ ko liggéey ci beneen façon bu bokk la bu ñu liggéey ca Bignona dama fa dem nekk ci këru kenn koo xam ne surtout Cheikh Mahfouz Haydara ngeen xam ne en 1895 la dem Casamance ak boor yooyu ngir tasaare fi diine sëtëm jël doomam dénk ko làbbe yi ngir ñu jàng ndax ñu ne ñoom ñoo yor muassasaat
taalimi tarbiya yu baax amul leneen te bëgg na doomam réussir gis ngeen ni ñu jiitoo ci wàllu boobu xam ne dañu liggéey lu jiit lool ci wàllu bi nga xam ne nag moo ci gën a graaw ci lii yëpp moo wax dañ ci doy waar te duñ ci bàyyi xel mooy li ñu tuddee sinaatul jihaad nga xam ne muy seen pexe bu ñu def ngir diine ñu mun koy xeeb ngir diine ñu mun koy sewal ngir diine néew doole mooy ñu fexe ba ignorance ñàkk xam mooy jiitu seetlu leen waxkat yépp ngeen natt seen degré ci wàllu xam-xam lan ngeen di gis loolu walla ba na yépp ci conférence yi gàmmukat yi ñi nekk émission rajo boo xoolee ñi nekk émission rajo nga leen doon calculer di nga gis ne 2% rek ñoo ci war a wax ci biir rajo loolu nga gis koo xam ne dafa waroon a dem jàngi laxdar yi bët bu seet nga gis ko ci ab télé muy wax question bu nekk mu xool loolu mooy sinaatul jihaad ñooñu ñu fexe ba ñu am benn buzz bu mag boo xam ne utal leen nit ñu leen di topp léeg-léeg sax ñu créer leen ay fan ci club bu fekkee baat boobu waxatuñ ko mais soppee diw léeg-léeg sax ñu créer ay wax wala ne man nangam yaa tax ma nangam pour ñu gëm Sénégal bokk na li ci gën a dox tey mooy woote moo fi gën a dox ak ku mun a dox bokk na ci sinaatul jahl mu assaat al islaamiya yi nga xam ne dafa am doole dafay jàngale vrai l'islam jàngale ko ñun ñëpp man ak yéen ñëpp lu ñu jàng seen islam mooy arkaanul islam arba loolu la ñu jàng xamsa ba bu si jiitu mooy shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammad rasulullah wa iqaamu salaat wa itaau zakat wa sawmu ramadan wa hajjil bayt ñu koy wax ñun ñëpp te faxwa magza maana xaqiqatu la ilaha illa allah dunduñu ko ñu jégal mu ci terme afa xukma al jaahiliyati lan moo ñu àtte ndax yàlla la pourtant kenn ci ñu mosul mettre loolu en cause si buy jàngale nga xam ne al ishrak siyaasi wala al shirk siyaasi moom sax duñ ko wax kenn wartul moom seen mbir ku dul yàlla ñu fexe ñi ko moom yépp li ñu tëggee ak ñi koy moo yor lépp yàlla amul ci wàll te pourtant dugaluñ ko suñu bopp ñu ne ni dañoo war a julli juróom lu muy jëyëri inna salaata tanha te bu ñu génnee mbedd mi lépp nekk faxsha te kenn du ko tere mbedd mi lépp nekk munkar te kenn du ko tere nga xam ne ñu ngi iqaamatu salaat mais ay na jawharu salaat ñu ne la da nga war a génnee asaka te système bi fexe ba nga ñàkk ndax moo lekk sa alal mais gëmloo la ne yow waroo laajte sa alal pour jot ko parce que waroo dund ci ñàkk parce que da nga war a génnee asaka hada naw min sinaati jahl bàyyi di nga moom yépp ay benn di ko fooye te kenn du kaas la ko joxoon mën a génne asaka léegi yow doo mën a génne asaka ndax faqiir ak yeneen mais bu nga tënk l'islam ci yooyu kepp loolu mooy danger nga jàpp ne yow boo wooree julli joxe asaka añ màkka léegi jullit kaamil la
alquran moo ñu wax wala taamal aqaba wa ma adraka mal aqaba mooy li jox sa diggante yaa dugg ajana alquran loolu aqaba ñun ñi kan lañ ci firi aqaba man ak yéen ñoo si yem fan lañ jàngee ñu wax ne al aqaba mooy alladi yaxulu baynaka wa bayna duxuli al janna lan la si yàlla wax lu mu si topp wa ma adraka mal aqaba lu si topp fakku raqaba mooy ngeen libéré nuñ koy wax nit goreel ko si jaam kaneen am si moom sañ-sañ goreel ko ci ñàkk ba du am lu mu amal boppam goreel ko ci toppaan ci wàllu xelaatam goreel ko ci dootul jaamu ku dul yàlla bu fekkee amatoo jaam boo goreel ne ñàkk nit ñoo goreel ci ñàkk moo tax fakku raqabatin aw id'aamu ci mais bu fekkee julli bi war nañ koy def te julli yëpp nekk ci mazhab wala dawil mazhab kan moom koy def est-ce que loolu problème amul te kenn du ko mettre en cause yàlla continuer di wax lan la yatiman daa aw ma kaana min alladina amanu ila axiri ba aaya jeex yeneen fi jàngal ngaa ni ko faneen ci al muflis hadis muflis kooku réussir na ci jaamu yi hadis boobu yeneen fi jàngal ñu ko réussir na ci jaamu yi julli man na wooro man na aja man na aji na màkka dam yowmal qiyaam bi safar jéggalu de kon da ngay gis ne yooyu yëpp ay mbir la lan moo tax bu mu duggul ajana jëw na kii lekk na alalu kii nangam na kii waa léegi ñu bàyyi ñu jàpp ne lekk ñëpp bokk dara nekk ci mu assat diini mu assat taalim yi média yi ñëpp ànd ci gaa yi di ko jaare ci média su ma ko waxee dina am ñu bari ñu ma ree man na nangami at daanaka déglu tuur rajo Sénégal seetaan ma télé ndax dañ may nëbb dëgg daa am ñu bëgg ma gëm ñu ma koy wax di ma orienté te man dama war a am sama droit bopp xoolal sama bopp gisal sama bopp débat yëpp boo koy déglu nan ngay comprendre benn émission boo xam ne nit ñi nga fay gis rek nga fay gis ba du set question yëpp ñu war si wax seen xalaat te télé boobu di ko def wala télé yooyu di ko def daanaka doo si gis benn émission boo xam ne ay expert lañ ci indi ñoo xam ne dañu wax si xam-xam hada naw min sinaati jahl ñaata yoon ngay gis ñu wax loo xam ne nii yow bu ko fekkee wóor na la nii dara amul ci ñu dëggal ko wax ko ba léegi sax di manipuler nit ñi ci ay images ak ay vidéo ñu dem sax ba yenn kilifa yi bu ñu waxee yëg nañ ne nit ñi gëmuñ leen mais ñu des nekk kilifa loolu ñu wax yëg ne nit ñi gëmu leen amul problème mais li am problème mooy ñu des nekk kilifa c'est-à-dire su fekkee am nga principe ak ay xiyam mun nga bañ a nekk dara waaye boo nekkee fenn fii di taxrif ahdaf benn fii ak fu mun a nekk mun nga fa des i'lam bi def si lu bari ulama salaati ni def si lu bari ñiy woote te bokk ñu si dama def si lu bari waaye laneen ñi mu la waxe tamit
sama waajur moo fi nekkoon nekk kilifa gi jógee na fi may kilifa gi tawris sësal bi xilaaf ñi mu ko wax te pourtant islam bi muy tànn imam dafa teg ay critères ñun ñu bàyyi critères yépp am suñu critères bopp waxuma ne doom du bàyyi waxuma loolu dooma di bàyyi loolu laa gëm waaye nag am na ci loo xam ne lu mu néew néew dafa war a nekk bu fa nekkul rek ñu ne jur jafe-jafe alhamdulilah ci fu bari mu nga ko waaye nag am na boo xam ne nekkatu foofu tamit lay ñëw pour wax ci diggante naqd ak taswi il faut ñu comprendre ñaar yi nit léeg-léeg mu wax fekk naqdul banaa lañ ci fexe ñu xoolaat suñu toogaay bëgg mu gën a rafet ak koo xam ne day wax ngir sawaate ngir ñaawal Sëriñ Tuubaa de waxoon na ni wan an taallum fa innahu seytaan mujrim ñu dem ba naan xam-xam amul njëriñ wala jëf mu ëpp doole xam-xam wala sëriñ bi kenn du ko xam ci ay téere wala sëriñ bi wees na ay téere saxi loolu kenn weeree waaye sëriñ bi ñu ko xamul ci ay téere li ñu koy xam ci ay nettali yoo xam ne kenn xamul fu mu jëre yooyu fu mu yem sëriñ bi bu ñu ko xamul ci ay téere ci neen lañ koy xam benn waaye xëy na gént na te sëriñ bi bàyyi na ci ay téere problème day am loolu moo may indi ci deuxième thème bi muy rijaalu diin nan la gaa yi fexe ba seen taxawaay seen daw bu ñu ñaan bu si jiitu ñu si liggéey xam naa académiciens yi dañ ci xam dara mooy fexe ba taarix ñoom seen taarix na mu doonee ñu ko ko waxee tasfihu taarix ñu bari si ñu dañoo jàpp ne Sëriñ Tuuba tubaab bi li tax mu yóbbu woon ko Ndar lii la ak lii ak lii déet Sëriñ Tuuba kaana yasna'u waay kaana saani'an lil waay daf daan fexe nit ñi am conscience xam seen bopp xam ñooy kan te fekk nit ñaa ngi conscient tubaab bi ñu jiite mukk gis ngeen li xew ci Afrique léegi bi nit ñi commencé am conscience léegi bu ñu ko bàyyee ci dëkk bii ñi muy jonjoo dana leen yee ñooñu yee ñeneen yee kon nañ ko yóbbu foo xam ne kenn du ko fa yegg ñu fexe ba tardeel waa yi gi mu war a jëmbat ci nit ñi ñu yóbbu ko fexe ba mu ñëwee nit ñi amuñ accès ci moom lu dul lim bu tuuti waaye doo yàgg ak moom ba mu def ci yow benn waay léegi ñun ñëpp bu ñu wax dañu wax ne lépp baax mais bu loolu amuloon tey Touba mouridisme ak li si raw na lii Sénégal raw na lii loolu moo waral nga am murid yoo xam ne xamul ci Sëñ Touba lu dul askay Bàmba loolu rek lañ ci xam màggal xamuñ ci li dul li benn waaye doon wax bu màggal di waaj a jot damay xëbal sama bopp ñetti fan bu ma ñibbisee damay seetlu ne yokk naa 15 kilos benn bopp séeréer loolu def nañ ci liggéey bu ama am solo ñoom ci téere yi ñu bind bàyyi fi ñun ñu ci dellu si gis ngeen xasida go ñu ñu askanale Sëriñ Tuuba ne moo ko wax mark na xaw ma soxna si kii xaw ma nu mu tudd loolu fexe nañ ba ñoom seeni archive waxuñu dëgg ji xew
loolu mooy ñëpp a rafet mais ñu am ci seen gannaaw ñoo xam ne seen liggéey lépp mooy taarix bu mag ñu nekk taarix bu ñaaw ñooñu nag am na ci ñoo xam ne ñoom ci ñun lañ bokk mais li am aadil idéologie yëpp lañu def loolu démb rek ci benn groupe bu mu bokk ci asaadiqun fi diai diini la dóoru am hammuhu fi dalika kajooru am ku ci dugg di ci taaliq ba bugg a saxal ne gisee Sëriñ Tuuba ak Lat Joor am nga xam ne ko al bu'dul idéologie rek la soxla ci loolu mais li ci kéemaan mooy bi mu ko waxee ba pare indi lu ma benn wasiqa taarixiya ilmiya bu ta'kiid li mu wax am mais ci mbooloo mi kenn interpellé wu bu ko waxee ñaari yoon ñetti yoon mun naa am ñu ko te loolu xaqiqa taarixiya nga gis yu bari yoo xam ne ci fii ñu koy werante te amul leen ni suñu lay jóore leen beneen bi nga xam ne moo ci ñaareel bi mooy fexe ba tafkiik haybat isqaat laa bu wax daane hayba bi nga xam ne moom la xilaafa am xilaafa fii bu ma ko waxee jublu ma ci bu murit rek xilaafa yépp dalee ko léeg-léeg ci fooye kilifa yi ci ay jumte yu ñu jàpp ne ñoom def nañ ko muy kilifa yépp tiktok ko walla kenn ci njabootu kilifa yi walla porte-parole parce que am na kilifa boo xam ne boo ko laalee yow doo fanaani ci kër kon doo ko laal direct mais ñi nga xam ne ñoo ko war a aar ñoom ngay laan ndànk soo demee bu ñooñu saqatu fi ayuni naasi xëy ba boo ñu incarné ñoom ci turu xalifa boobu sa yes ko loolu tamit léeg-léeg ñu dimbale leen ci te duñ ko yëg moo tax kilifa yooyu bu fekkee ne njuumte am na ci ñun buñ koy naqd dafa war a nekk ñu dem ci ñoom wan leen ne communication yi am na njuumte moo tax daaw proposé naa ci xilaafu muridiya am lu ñu tuddee cellule de communication nga xam ne dañuy jàng charia jàng communication xam murid bi feeñ ci jàng sociologie et psychologie bu jamaahir ngir ñoom wala ñu wax ñu xam wax jooju ban effet lay am ak nan lay am ñu jàng proposé nañ ko daaw ak waa Ansar Din waaye loolu la yàlla dogal beneen bi mooy fexe ba qadaa ala turaas al fikri wa saqaafi lil ulama loolu niñ koy defee fexe ba ñuy bind ci mag ñi du ñu am ñu leen orienté wala ñu leen encadré wala wan leen ne kooku xataluhu baxsan kenn waru ci bindaat liñ ci bind doy wala ku ci bind lu ñaaw ñu encouragé la jàppale wala fexe ba li nga xam ne dafa nekkoon shay muqaddas inda qawmin ñu présenté ko comme benn tuhfa adabiya faqat maanaam masaali wala jazb bi ma koy jàng jazbul qulubi dama koy ci sóoraale mais bu ñu ma ko fexee ba nga xam ne jazbu nekkul dara lu dul xasida adabiya boo xam ne fihi suwar balaaxiya man al bu'd ruuxi boobu amoon ci xasida bi dootuma ko amat mais ñu fexe ba nga xam ne diraasa an naqdiya li haada turaas du am naqdiya naa bu mu si jublu mooy étude critique mais diraasa naqdiya al banaa du am mbokk yi bokk na ci yooyu ñu fexee def pour sëriñ si dootuñu am doole mooy ñu fexe ba am leen di liggéeyal ñoom ci biir kër sëriñ si mun naa koy nettali ndax ci kenn kilifa laa ko déggee te kam concerné nekkatu fi
dégg naa sëriñ Murtada rahimahullah wa radiya anhu wa ardaahu ci kenn kilifa wax na ma ko ne ma Abdoulaye Wade mos na koy seet si kenn ci nekk ci kër ga ñemul sëñ bi kii waaye ci ron lal gi la dugg ngir déglu li ñu wax pour joxe information ñun xam nañ sëriñ bi bu nekkee njaari ñaata ñoo fa nekkoon di liggéeyal tubaab ba léegi mu ngi am te li ci gën a garaaw léegi dañu seet ci xale yi ñu déggal ma ci baatu terme xale yi parce que loolu rek laa mënu jëfandikoo fii ñoo xam ne bëgg nañ àddina te nanguñu coono xamuñu yàlla xamuñu sëriñ bi ñu jox leen àddina ju doy ñu nekk fa di leen liggéeyal te ñoom duñ ko yëg ndax duñu gis lu dul àdduna kese kilifa gi seet naa ko benn bis bi ma demee gis ni mu demee dama xaw a am lu mu métti ku mel ni moom ak li mu yor nga gis ay xale baat bi loolu laa ko wax parce que amuma benn baat bu mu mën a wax ci loolu ndax am na benn wax yi boo koy toll ci Mustafa mubtadani min al wax yi même boo nekkee mag doy na waar xam ne bu fekkoon ne saasay ñëw te du protection suñu boroom lépp a mën a xew te bu leen yaakaar ne am na lii parce que Seydina Omar ci jàkk yonent bi lañ ko def lañ koy doon def jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam imam Ali ci jàkkam ñooñu nag ñoo leen di wax lu xew jox leen ay fausse information fexe ba ñu piéger ñenn ñi ngir lenn loolu tamit di beneen méthode ñoom bu ñu yor am na ku ci nettali ci yooyu ci fexe yooyu ñu doon def mooy dañ daan indi benn kilifa Ndakaaru ne ko diw moo lay ñaan ci kilifa yi mu ñaanal la mu bàyyi ko del ay fan fexe ba benn bis bu toog benn soxna su sol lu yiwa di dugg fa ñu fexe am photo képp bu war a wax wala war a luy chantage ko mbir loolu muy seeni pexe te ba léegi day am ndax man ab kilifa na bi may jàngi bitim réew nee na ma boo demee defal daal nettali ma fuñ jaar ak gaay lu ñu mën a wax ci barab mais beneen bi mooy fexe ba nga xam ne al baytu suufi parce que bu ñu waxee sëriñ Sénégal tasawuf lañu bëgg ci jub baytu suufi boobu waroon na nekk benn ñu fexe ba du nekk benn créer ay émission yoo xam ne ku ñëw doo wax ci lislaam mais fa nga bokk ngay wax di ko wax waxin boo xam ne ñeneen ñi dañuy gis seen bopp bu subaa ñu invité kee mu wax ci bopp mel ni ñoom sëriñ si dañoo mujj nekk ñoo xam ne dañu concurrence ci benn lii ñoom jubluñ ci dara lu dul jaxase leen ak am ci dara ñépp di ko seetaan boole ci léeg-léeg nga dégg sax diw ne joxe naa nangami million mun naa am ci ñoom la bokk bu paree du joxe dara ngir émission yooyu dox léegi mos ngeen gis ci émission yooyu ñu invité ci ku mel ni Cheikhouna Abdou Wadud parce que bu demee Serigne Touba mi am lay wax Oustaz Makhtar Kébé bu demee Alaaj Maalik mi am lay wax Oustaz Ahmed Ba Cheikh Ibrahim bi am lay wax man nag dama am iskaaliya ci diggante Serigne Touba bi muy dégg léegi ak Serigne Touba bi muy jàng ci téere yi mun naa am téere yi ma nax beneen bi nga xam ne fan yi sax na lool mooy taskiki naas bi ahmiyati wilaalahu fexe ba nit ñi dootuñu am confiance ci wilaa gi am ci sëriñ démb sama benn waaye daf maa woo ne ma jàppoo ne suñu sëriñ ñun dafa am bayit bu mu wax ne ma jàppoo ne dafa juum ma ne ko ci lan mu ne dafa wax ne dooma di bàyyi
ci benn bayit bi bañ a joxe bayit bi mu leer te moom kooku di ma laaj maamam woy juru sëriñ boobu seexal na ko kii na wàccee na ko sëriñ boobu wàccee na ko ñetti yoon dig ko loo xam ne moom kenn xam ne kenn gën a gëm ma waxtaan ak moom mu ne ma bayit bi leer na sama bopp waaye jaxasoo moom nga xam ne kooku tey ci ñu waroon a taxaw yoon bi la bokk mu dem ba ci tashkik bi naan est-ce que dina màggal si wala màggal si gis ngeen li xew temps yi ci réseaux sociaux loolu moom ñépp ko gisal seen bopp suba ba ngoon pour wane ne ñii jaruñu wilaan te ñi koy def am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir réew mi ñu mun leen di identifier dem jàpp leen kenn def te pourtant beneen cas bi ku ko def mun naa am doo ko naa ni si kër man awma ci benn jàngat lu dul loolu mun naa am lu nekk ci gannaaw donte man wóorul sama kër lay fanaane ni beneen bi mooy fexe ba ci ñu biir ñu créer ci ay secte ci tàmbali bi day nekk lu rafet lu jekk lu jàpp ne day liggéeyal yoon yi wala day liggéeyal yoon yi fexe ba secte yooyu dem am na ku ñu wax nangam sax ngeen bañu tooñ ko xam ne li muy wax kenn xamu ko man xawaguma ko boobu te wax ne kenn xamu ko raar na ñu gis ay taalibeem mais xool leen ay image vidéo ni muy setee son bi baax lépp baax ba nga xam ne daf lay jaaxal am na ko jëlee te nee na du sëriñ amul taalibe te xamul yeneen activité yu muy am te mun a def loolu yépp wax na ñan ñoo nekk ci gannaaw lan lay liggéey ak ñan lay liggéeyal loolu kenn du ko wax ci suñu biir ñun wax naa leen ñooñu ma wax leen ci muridin bi boo demee ci Medina Baye am na bu ñëpp ci fayda saaniya ñu tuddee fayda saaniya am na ci loo xam ne Baye xamu ko boo demee tijaanisme tamit am na loo xam ne ñun gisuñu ko fenn fu ko Alaaji Maalik bindee wala mag ñuy bindee te mu ngi fii nit ñi di ko woote yoo dooleel leen may leen doole mbokk yi xam naa fi ngeen ma doon xaare waxawewu fa joxe ay exemple yu gën a palpable yu gën a lii yaakaaroon naa ne di gënoon mooy ni ma jàpp ne moo gënoon mooy ma waxee nii ma waxee ngeen ñu xam ne mbir mi garaaw ñaan te laaj na taxawaay bu mat waaw bu ñu buggee nag lii waaj ñeex waaj jeex de nan la ñu def moom lañ jeex bu ci jiitu mooy ñu jàng diine ju wér la wax diine ju wér fexe ba nga xam ne ñi nga xam ne ñooy représenté diine représenté ko ni mu gën a mate fexe ba noppi duñ fi nekk di tafaaxul rek maanaam di fay waaye ñuy jiitu gaay ba ñoom ñooy nekk ci position défensive mais ñun duñ ci nekk subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk maa ngi jéggalu lu ci rafet ci yàlla la lu ci ñaaw ci man assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi sant bu baax saas ci kàddu yi waxtaan bi naa ne li ñuy wax rek mooy fi ñu ko fooga woon fépp daal ñëwee nga fa ba ñëw fa sax fa ëpp sa njort dem bi ak li muy xóot xóot waaye terewut ne sa njàmbaar ëmb na ko kon ñu ngi sant bu baax a baax te dañaan suñu borom ñu gën la dëgëral di wax nag ne wax ji bëri na
waaye njariñu wax ji nag moo ñu jëfandikoo ko maanaam wax njariñu wax ji moom bu bëree bëri jëfandikoo wax ji mooy solo si te daa mel ni waxut ak ay ñeneen ñi fi nekkul mais ñun dong lay waxal ñun ñii teew ak ñii déglu ñun lay waxal jafe-jafe it ñun ñii teew ñoo ko am ak ñii déglu kon joxe naa wala na feebar bi wane di waral feebar bi wane saafara si nit ku nekk moo war a xam ne yàlla bi ñu ko bindee di ko bind pour mu taxawu maanaam xalifatullahi fil ard la ku nekk suñu rek da nga jàpp ne xalifatullahi fil ard xalifatullahi nag mooy taxaw fi dëgg dindi fi neen loolu nag baat la bu gàtt mais baat bu yaatu yaatu lépp loo xam ne islaam indi na ko rek loolu dëgg la lépp lu islaam indiwut loolu la neen la kon man jàpp na ne ñi toog fii ku nekk rek da nga xam ne war da ngaa war a xool yow lii mu wax maanaam lan moo ci sorol te lan fu la fee ñii déglu tam ku nekk xam ne lii ñu wax waxuñ ko rek pour sànni ci ngelaw li noonu pour déedéet ay xool noo koy saaf noo koy nooy def ba dox sa wàll maanaam bu dee ak aw say matu rëy la yow gan matal ciy jël xaj nit mën naa bañ a saafara loolu lépp mais ku nekk war nga ci am tolluwaay boo xam ne tollu nga ca pour saafara man da wax ne toujours islam daf ñoo jàngale tolluwaay bu ne islam am ñu jàngale yonent bi daa waxoon ci hadiis bu siiw booba ci man raa minkum munkaran xam nga li ñuy wax yëpp ay munkar lay wax léegi nag ñun am nañ ci ñett taxawaay bi taxaw ku mën a saafara ci sa loxo loolu war na la ku ko mën a saafara sa loxo saw làmmiñ nga saafara ko ci war na la ku ko mën a saafara sa làmmiñ mënoo ko fa saafara sa loxo sab xol moom war na caa nekk maanaam yii xew nga bañ laa neex moo tax da wax ne wa zalika ad'aful iman maanaam loolu mooy li gën a néew ci iman maanaam nga xam ne ku mënta saafara sa loxo mënoo saafara sa làmmiñ mënoo métti lu sa xol ci lu ñaaw daanaka doo ko gëm yàlla doo ko lay sa mbala sa bi moom it mooy dégg ay du la addis bu la ko dégg may dégg ne ku mën lu ñaaw ku ko gis mënoo ko dindi sa loxo mënoo ko dindi sa làmmiñ mënoo koo métti lu sa xol yow doo ko gëm yàlla kon amul kenn fu nit di jaar ba du ci am masuuliya fu mu mën di xew ci mbir képp la kon daal loolu jàpp naa ne bokk na ci man li may wax ñi teew ak ñi déglu mooy njariñu sax nag thème bi moom yaakaar naa ne man dama doon bind rek ndax dama doon jàng waaw bëri lool ay yu mu wax man nag dafa am benn boo xam ne bëgg naa ñu taxawaat ci mooy dawrul masjid maanaam rolu jàkka waaw daa mel ni bu koy déglu dafa mel ni man damaa dégg ne kon ndekkate ñun dañoo génn jàkka yi maanaam jullit ñi dañoo ne génn jàkka yi maanaam jullit ñi dañoo nekkoon ci jàkka yi ñu fexe ba génn ñun jàkka yi dàq ñu jàkka yi xam ne ñun juróom waxtu lañu jàkk te waxtu juróom waxtu yëpp 5 minutes génn si yoon maanaam dafa mel daal ñaar fukki minutes ak juróom ñun lañu am ci jàkka yi te yónni ba ak saxaabaam jàkka yi ci daan xëy ci lañu gont ci lañu def seen lépp lañ ko def lu ñu bëgg la yéen ñu ngi dem ci jàkka yi te loolu nag dafa am solo am mbooloo di daje fenn di wax dara di jëm seen i mbir loolu day fondement ci aw nit bu bëggee dem fenn nit bu bëgg dem fenn rek nekk ci mbooloo di yëpp da nga liggéey ci dafa am solo kon jàkk da bokk ci béréb bi nga xam ne bérébu jullit ji la waaw jàkk béréb la ci béréb jullit boo xam ne jullit yëpp dañ cee war di daje di waxtaan seeni waxtaan tudd na it ay yeneen yoo xamante ne bii bëri na lool ci mbir yi tudd na it ba tudd ci sëriñ si leen taswif loolu ak problème la boo xamante ne moom problème bu sérieux la nga xam ne néew ñu ko ci lu tàbbi ndax dafa mel ne ab question la boo xamante ne bii li ñu tontuloo wii leen tontuloo mbaa non wii problème la non problème la nga xam ne ki yeewu dëgg mooy xam nu muy jaare ko fan yii nii ñuy xew ci réseaux sociaux yi maanaam ñi wax wii ak ñi wax non ñëpp presque ñu am problème te mënoo wax lu yéeg noonu léegi nag yeewu laaj la si maanaam li ngay wax lii lan wax ngay wax booy wax noonu wax ngay wax noonu ndax lépp wii la wala lépp noonu lépp dañ ko war a bàyyi xel kon ay mbir la yoo xamante ne bii man na dama daan wax yàgg ne saa suñ tàqalee
borom xam-xam yi ak ñu amul xam-xam ñëppay faatu ñëppay bokk faatoo nag du borom xam-xam du amul xam-xam ne moo du faatu day faatu borom xam-xam day faatu saa suñ tàqalee sëriñ bi ak taalibe bi sëriñ dina am problème taalibe dina am problème ñoom dañoo taxaw fee sëriñ bi arrangé wu leen taalibe arrangé wu leen te xam nañ ñu tere ñu lekk taalibe bi mooy ànd gi ànd ak sëriñ bi ñu tere gaa yi lekk taalibe bi mooy ànd gi taalibe bi ànd ak sëriñ bi léegi nag bés bu taalibe bi bàyyee sëriñ bi mbaa sëriñ bàyyi taalibe bi ñoom ñaar ñëpp lañuy bokk lekk fu ñu jaar nag ba tàqal leen mooy dañuy créer faux sëriñ ak faux taalibe faux sëriñ lañuy créer ak faux taalibe ak naan kii ab taalibe du taalibe faux taalibe ñu créer faux ni ko sëriñ du sëriñ sëriñ original yi duñ kenn wax ñoom dara ñoom daal wax dëgg yàlla saa si tudd na ci ay points yu bëree yoo xamante ni man daal thème bi daal kawe waat na sama njort ay naka jekk nag man moom ay temam dama ñàkk yitteel ndax dafay mu fakkir ab jàngkat mais ab mu fakkir la man mu fakkir dama ëppal solo jàngkat waaw moom nag mu fakkir la kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di am kontaan loolu ci waxtaan bi di wax nag ne am na ñaari mbokk yu fi waxoon dañoo bëgg a def mu daafara def naa ki si mu gis mooy Abdoulaye Ka kon yaakaar naa mën naa dégg si bu paree Mouhamadou Lo bu paree Moutala Sène yi noonu leen di nuyu bu baax di leen ziar tey sant bu baax inspecteur ci thème bi nga xam ne doon na ko aborder waaye laata ñu koy sant itam di sant ñi choisir thème bi question la boo xam ne suñ ko aliératé mën nañu wax ne l'islam défi bi mu amoon di gën a rëy ci ay défeem mooy tashwih bi ndax soo xoolee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nga aliyeer teg sa tànk ci aaya wala sa lox sa baaram ci aaya yi suñu borom di wax ne qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un loolu amul sax ku koy jéggale wala leneen gis ngeen la fa teg la ca tegu te pourtant ña ko doon def rôle bu garaaw lañ doon dox lañ doon jouer ñi ñëwaat ba ci jamono yi Cheikhna Cheikh al Khadim bu la neexee sax mën nga wax ne liggéeyam bi yëpp ci delloowaat problème boobu ndax islaax bi yëpp dafa ñëw fekk ñuy fowee li ñu gën a soxla li nga xam ne moom mooy symbole diine aliyaaratal ci aaya billaahi ñu ngi ko doon fowee wa aayaatihi nag teg ci muy kaamil alquran kon ku aliyaar jàngat si gis nga maanaam xëy na nag loolu des ko xool waaye ni mu valoriser alquran ñëw wan ne léppam alquran parce que lu tax muy jamono ji ñëwul daa xam ne alquran moom la jullit bi am ci loo xamante ni suñu demee ba ñàkk ko rek ñàkk nañ lépp te daa fekk nag ñi ko sëñ Moussa ko waxee ñi ko doon xoowe jàpp ne alquran ki ko mokkal moom day aliyaar di tëb di fecce ka dal ki ko mokkal moom maanaam loolu lan moo ko gën a ñaaw ci istihzaa in sax at-ta'bir léegi nag sëñ bi mu ñëwee toogul di wax comme ni def ñu ngi koy naqare déedéet waaye nag soo bëggee def benn changement da ngay indi badil bi mooy lan du ma ne revaloriser du ma wax loolu mukk ndax alquran moom kenn ku ne xam na ne xiimam du ma sa wàññi waaye jox tegaat na ko foo xam ne ñun ñëpp fi ñu teg alquran tey jàpp naa ne foofu lay delluwaat moo tax alquran amaat maanaam xiima bi ci ñun bokkul ak ña ko doon caaxaane ña ko doon fowee kon ñu xam ne sëriñ bi ci boppam xamoon na ne bu ko bàyyi woon jàll rek te nag maanaam pour defaraat tashwih boobu noonu prix bu ngante wala prix bu rëy demoon na ba ca gënoon a tuuti mooy bakkan kon tashwih diin ñi koy def dañuy viser symbole yi gën a màgg ci diine ñu fexe bañ wàccee ko ci suuf boo ñëwee suñ jamono ji léegi nag loolu nag comme noonu la ko sëriñ bi réglé ba ci xam-xam bi gënoon a fonk bi ñu gënoon fonk ñee sàgganee woon ko ki ko am léegi dootuñu la jàppee borom ko mais caaxaankat lañ lay jàppee sëriñ bi ñëw dàq daa tas daara ji te kat méthode boo xamante ni mooy valoriser wal xam-xam parce que istihzaa bi dafa bari woon waaye boo xoolee ñun suñu jamono ji aussi moyens yi nit ñi di utiliser lu jar a bàyyi xel soo leen dee xool théâtre yi yooyu am na yu bëri ñu ci bëri duñ ci bàyyi xel mais masaa'il fiqh yu xassaasa la ñuy
caaxaan lu mel ni ziwaaj lu mel ni al wiraasa maanaam miraas mawaris masail yooyu yow borom xam-xam bi sax da ngay dem ba am jafe-jafe ngir ñu ko nit ñi di joué wala nit ñi la koy laajee léegi loolu ñun duñ ci bàyyi xel waaye loolu itam du toog nii rek moo koy nett moo koy kii waaye ban yan méthode lañu war a mën a def pour jaamaar la ñooñu ndax ñoom ñi ngi réussir loolu dem ba jaxase nit ñi xamatuñ lu dagan ci sëy wala lu dagan ñaata jabar wala kan mooy fas idda asia yi nga xam ne yaani ci l'islam dafa am xasaasiya ñu fayee ko banaliser ko mu banaliser ñu bàyyi ko xel bu baax lépp loo xam ne bëgg nañ ko wàccee xiima bi lu mu lay rëy dañ koy banaliser soo xoolee fatawa ñi jàng usul xam nañ ni mu mel mais dañ ko caaxaane ci réew mi fii di ko fooyee ba ñun ñi ci bopp ñu jàpp ne fatwa moom ki koy def rek mooy ku jàng tuuti rek mën naa fatwa mën naa def fatwa yooyu yëpp nag faaw nit ñi xoolaat nan lañ koy rek inspecteur wax na ci lu bare kon faaw ñu bàyyi xel yooyu ndax ñun aussi dañuy participer ci yooyu parfois itam ñu gis lu mel ni julli ak valeur bi mu am ci l'islam da ngay gis ku ko fawee ci ay affaire yu ndaw ñun ñu jël di ko partage teg ci lan di reetaan nan xool leen waa ji day julli di nangam mais loolu ñu ngi banaliser as-salat ak xiima bi mu am ci l'islam ñun ñu participer ci ñuy def loolu yooyu itam nañ ci bàyyi xel bu baax a baax mbir yooyu yëpp nag lenn moo koy delloowaat mooy fexe ba indiwaat xam-xam ñun itam ñu fexe jaamaarloo ñooñu ndax vide moom tànk moo ngi ci terrain bi rek ñoom dañ koy occupé te ni ko inspecteur waxee ñooñu dañoo am ay moyens yu bare noonu diine yi ñu ngi ci lu nekk la ñuy utiliser ba ci sax miki yi suñuy doom yi nga xam ne léegi moom lañ leen di naxee lu bari fi lañ koy jaare kon daal thème bi yaakaar naa ci bu am solo la boo xam ne suñ doon taxalix yi mun nañ ci yaatal yu bari parce que défi bi gën a ngande ci l'islam actuellement xam ngeen kenn mënu koo arrêté waaye nag faaw ñu saboté li nga xamante ni moom lañ am ci valeur yu am solo ñu wàccee leen ko banaliser ko gis ngeen ni ñu ko waxee woon moomu góor jigéen yi yeneen moo yooyu saa suñ koy wax rek ni ñu koy gën di baxee lii gars yi di tuddee al aql laa waaqi mooy ni muy takraare ci aql bi rek dañuy dem ba banaliser ko ba jàpp ne dootul dara kon vraiment inspecteur ni ngeen abordé sujet bi am na solo trop vraiment jëriñu nañu aussi lool topp nañ leen ngeen commencé ba fi ngeen terminé ndax solution yi ngeen teg dem yooyu am solo la fi ñuy tëjee rek mooy ñun parfois ñu participer aussi ci wàccee suñu xiima ci suñuy sëriñ te ñaare lu ci bari duñ ci xam dara te ñoom ñu ngi joué rôle dafa am benn waaye bu mu doon nettali bu jege woon sëriñ Alhaaj Baara la woon mu wax mu ne benn bés ci benn koor maître Abdoulaye Wade dafa Alhaaj Baara ne ko rahimahullah ne ko Alhaaj Baara weer wi ministre de l'intérieur nee na weer wi feeñ nee na fasaas Alhaaj Baara ne ko Abdoulaye Wade bu ma fontoo ministre de l'intérieur luy yoonam ci weer wi boobu la ko Abdoulaye Wade noo koy wax loolu pourtant loolu ñun ñu bëri yëguñ ko mais ñu ngi joué rôle boo xamante ni te bu ko bàyyi woon mën nañoo dem ñoom bay participer léegi ci naan ministre de l'intérieur mënoon nañoo dem xalaat envisager ne ministre de l'intérieur léegi moo war a teg koy fal weer ak yooyu pourtant rôle boobu lañu joué kon ñu ngi def seeni daw nañuy bañ di dugg ci faq yoo xamante ni dañuy am problème ñun bay dugal ci bopp li ñu war a dugg kon yàlla na yàlla sàmm suñuy kilifa yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa ñoo ngi jégalu du rafet sax suñuy jëwrin mu fàttish wax ba pare ñu ci yëkkati ay baat mawdu bi nag macha allah ni indi li ñu soxla woon ci jaamia bi muy niveau bi gis nañ ne baax a baax muy mawdu boo xam ne nii ci nit baat yi runge na lool waaye mu fàttish si fannam fexe na ba mu baat bu ne nam ko war a génne mu génn ko man dafa am lu ma doon xaar tuuti ci mawdu bi parce que fi Sénégal toll actuellement nii ci mawdu bi yaakaar naa ne moo tax ñu ixtiyaar mawdu bi mooy li nga xam ne ni peut-être soo koy waxtaane sax jarul bi gëstu mais dañ koo dund ci réew mi mun a fànn ñëpp di ko gis yooyu dinay tudd ci asbaab yi da ciy feeñ waaye dafa am ñaar yoo xam ne moom il faut ñu bàyyi xel parce que tashwih bi li ko gën a indi pour le moment da ciy bokk mooy politique bi ndax li ñëpp gis li xew fan yi gis nañ ne sax
yu bëri ci la tàmbalee di feeñ depuis 2011 suñu jumul li ma mën a fàttali ba suñu demmi tey da ngay gis loolu ñooñu tamit am si ñoo xam ne dañuy am seeni baat parce que problème bi mooy mu fàtte suñu baat ni gis nga ñi nga xam ne dañuy tashwi bu ñuy attaqué nitu diine yi ak islam du ñu am lu ñuy rus dañuy attaqué normal génn seeni baat ak baat bu mën a jëfandikoo dañ koy jëfandikoo mais mën naa am nitu diine gi tamit duñ ko tudde xaw ma nu ma koy tudde buy radd day sóoraale lu bëri di ràbb rafetaay bi ak yu mel noonu mais am na ci loo xam ne tamit des fois mat na bàyyi xel bu baax tey ñu ngi tudde ay activiste yéena ma leen gën a xam ñoom ñëpp fu amu ci ñu ci bëri tey xoolal tey réseaux sociaux yi li ñuy yekk kilifa diine yi muy ci côté bu ne kenn xamul nu mu toll loolu moom yaakaar naa ne bërki démb boo jaay rek gis nañ benn attaque bu doy waar ci sëñ Bass ci aaya bu ñu doon wax rek ila axirihi yaakaar naa ne sax mu fattis maa ngi lay toog ne la buñ la déggee daan ne mokkuloo alxuraan ndax laal na ba si yàgg ne ila axirihi kon foofu problème la boo xam ne nii problème bu mag la ba pare li ci gën a doy waar ñooñu jeexulul dara man sax damay wax ndax ñi ñuy tudde tey ñooñu di des tashwih parce que dafa woon ko ci biir réew mi ci bitim réew lañ ko def ndax ña ngay liggéey te malgré jeexulul dara li nekk seen gannaaw ñan la te tamit wa tadmir dawlul ulama ndax ulama yi daw yan waroon a def dëgg ña ngi koy def ndax man damay wax ne maanaam waxambaane bu ko bukki yabee ca doxin wala kon kooku dafa doon benn masuliya mustaraka boo xam ne nii ku si nekk war nga ci bàyyi xel bu baax a baax fi ñuy jeexalee dafa am benn boroom xam-xam bu ñuy tuddee docteur Mouhamed Abou Moussa ci ulamaaw Azhar ku jàmbaare la xale xam naa bu ñu koy topp day def ay duruus yu am solo day wax ne law sakatal jaahiluuna lastaraaxa annaas walakinnahum yusiruuna ala an yatakallamu wa yusiruuna ala an yakuna kalaamuhum fi diinillah xam nga foofu mooy problème bi parce que tey ñun suñuy ulama ñi ñuy jàpp na ay ulama ñoo nekk ci télé bi di wax feru nit ji sax mais tey ñoo doppine ñi ñuy jàpp ay suyux tamit doo comprendre parce que baat yooyu ni ngi koy firee ci académie ndax noonu la demee tamit suñu réew mi bu ko defee foofu tamit war nañ cee gën a bàyyi xel bu baax a baax xañ na ñu ngi jéggulu ci guddi gi ci guddal bi waaye jàpp naa ne mbir mi mango bi war nañ koo gën a mën a wàcce bu baax a baax ñooñu tamit di ko def naka lan war a mën a jàmmaarloo ñoom ban jóge ci loolu foofu tamit xam naa ne problème la bu mag a mag parce que mën naa am sëriñ si yëgul leen mais ñun donga yi la jafe-jafe bi ne des fois nga dégg koo xam ne day wax loo xam ne dañuy tëj sa génn di ko jëmale xalifa bi di ko jëmale leen te yooyu tamit boo xoolee doy na waar kon fi ñuy tëjee rek ñu xam ne mi ngi masuliya mustaraka la ku nekk na ci délibération sa toogaay ñu ngi jéggulu bu baax bu fàtte di la félicité ci Maodo bi dama leen ma ne bii bi moom teel naa dugg bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu